Waaw ci dëkk bi nga dëkk wa fi la dëkke man da garu am na lu melni ko la ilaha illa allah yow mi rek nga gis la ila xalé ndakaru yi nak le tax ku fi ñew baye ku yow no tuddu sax man la ila faal ma degen dem ba yeer jor ndel mu demel sama yaay faal ci jeej jinni la ilaha illa jinni ci li nga wax legi man dama wara ñibbi kaw la xam nga noy def tax mu fi ci nga xamne buma eggé am problème ya di lay xam nga fi dakar dañ na won woor rente ba nga mel tulé ak mal mo tax ma jël sama carte agal dugal ko fi solo ga rek war lol im ko ñu jappante waye téléphone fu nekk mom sori na di mo ne dakar yu wolu ma len defal mako fi nana bu ñu ñu dakar am ci gona ku ndaw bu may teug sama numéro rek nga soxla may teul may prié dinaaw prié mom ëpp na di ma ngi dem bala ma guddé inscrire na ko waaw nang ma wo da jëf la ilaha illallah why you say the choix c'est chance sérénité ani wala ka xello ci téléphone bi wala la tax Ben de yavuk ne yanım. Mani fan nga joge mo da fa gane ci won rek ni bi wat ko def taw la la dir mu dara ke he sey mir ci wadi dara ngorom yalla ay kiss la dir mu dara ni la tor ni la ñewi ni la ñibi ok ay la yara lan nga yor sibral mu sunu sax ay Sumi yere. Nagaw. Wait.
ni nga nan yoro dara man na de taxawal nga nan fo djok ko ni nga nan yoro dara sunu tay sunu tay di hey rawni ibo nagaw nagaw Non, non, tout calme, on est pas.